invité du jour ngén ci and ak kan dam serigne saliw dana dalal kenn ku nek ci yeen ci wakaay bax sekk yeen waxtan wu yaato lataka kenn ku nek di duwel sa question di am loy ak kan dam serigne saliw ci ban programme la bobu mom lañuy wax invité du jour fi ci ul tela ñam baxul negal ba mu ñor nenuk nena yam palpal wakay bax yene ko don laaj programme bu yes bangok samedi lay don sak samedi fi ci kay bax yene ngam sen programme bobu ñi wax invité du jour ngeen ci and ak kan dam serigne ci ñakul yu dugub di ñelo ko gelem bul ñi taru yaato lataka kenn ku nek di duwel sa question di am loy laaj sak samedi lay don ak kan dam serigne saliw ci ban programme la bobu mom la ñi wax invité du jour nonu jam ala kere yam fo baxere ko doye fo sangene mo doye fo dul fo lo bu fo jam